abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221 bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. dikkati naa caaf xam na dégg yàqu ngalax manqué tribune yéen kaay naan maan pagug ren gii ngalax nar a ñàkk wala yéen kaay bi naan maan tey jii la sunu mbokku chrétien yi di amal vendredi saint di bés boo xam ni sa la ñuy séddale ngalax gi ku jotul nag bul kaas yéen kaay bi naan maan suukar amul te lépp nag gouvernement gi moo ko def yéen kaay bi naan maan gannaaw pag bi koor gi it boo moytul mu doon cere ju xajam ndax fi mu ne góorgóorlu ci boppam ne la watul ba yandoor njëgug ndawal daal dinay cher muy bu nag muy bu xar wala sax bu mbaam Sénégal daal yéen kaay dee média bi naan maan góorgóorlu moo fi sonn moo fi daal di tumranke lépp métti ci beggu góorgóorlu fi mu ne gouvernement gi di yokku goo xam ni tegu ko fenn réglementé wuñu lenn commerçant yi nekk ci réew mi di def la leen saf di yokkal askan wi tribune naan maan du yomb de ndax fi mu ne réewum Sénégal moo daal di jaxasoo yéeni kaayub dee média bi naan maan xoolal démb ca Cambérène xale yi dañoo daal di manifester ba maar day taali ndax nee ñu seen doomu dëkk Babacar Fall di Mbay moom la ñu jël patamee yóbbu gardaaw yi ci coow yoo xam ni diggam ak ay nit la ca suuf ak gàddaay soo xam ni mooy boroom procès boo xam ni appel la ñëwagul ñu patamee Mbay daal di yóbbu kaso xale ya nag taxaw temm ci ne nañu bàyyi Mbay wala réew mi tàkk en tout cas démb moom Cambérène tàkk na ndogu yi métti lool police ya xale yi di jaamaarloo pneu yi di tàkk lacrymogène yi di bàyyeekoo fu ne xale ya naan bu Mbay génnul bii saat mooy am tribune naan man bul dem réew mi ngi tàkk ndax nappkat yi ci boppam diggante Mboro Kayaar ñoom it ña ngay rayante source aane ma mën a tegal foofu sa loxo suñu seetaanee suñum réew mii ba suñuy doom di fi rayante lépp di ay nappkat di ay doomu réewum Sénégal am ñoo xam ne ñoo war a atte wunu ne pat source a naan maan fii ci réew mii ay nappkat yu bokk réew mii diggante Mboro ak Kayaar ñooy xeex di rayante ñu ne pat xam nga fi mu ne président Macky Sall ki gaayam loo leen wax te waxu leen ne Sall mën naa am ñetteel bi mandat yoon nangul na ko càtt nangul na ko pat lañ lay may di la xool duñ la déglu kenn ci nappkat yooyee bu génnoon wax ci ñetteel bi mandat coow la pëcc xoo gaaya topp ko pat lañ def source a naan maan kan mooy njiital conseil économique social ak environnemental xanaa du Idrissa Seck moom ci boppam ba coow la jollee dafa waroon waaxu wala mu yónnee fa ay nit ngir jéem ko régler waaye day fi mu ne Idi delseem ci wàllu politique la siñ fang l'observateur naan maan moo taxit Idrissa Seck ma ngi ca soom source a naan kon bul dem jeexala guma dama ne du Ousmane Sonko du Déthié Fall du Khalifa Ababacar Sall du kenn ci politiciens yoo xam ni fi mu ne teg nga baaraam ci lii duut fa sab loxo dem waxtaan ak nappkat yi wala nga xool saafara goo xam ne war na leen génnee ci crise bi nga xam ni nekk nañ fa yéeni kaay bi naan maan ab massage ci Sweet Beauty moo ne day tax na ñu woo xale yi ci mbedd mi ñu génn di rayante parti démocratique sénégalais moom kenn waxu la waxam source ay wax de nee nañ fi mu ne la leen intéressé ci réew mi lenn dong la moom moo dina Karim Meïssa Wade ñibbisiwaat ci réew mi bokk ci élection ci réew mi nekk président 2024 ci réew mi lii tàkk ci réew mi source aanema intéressé wul parti démocratique sénégalais waaye daanaka intéressé wul politiciens yi ci réew mi suñuy doom di ay nappkat ñooy rayante di xeexoo gu ñaaw lool yéen politiciens yi ngeen ne pat vox populi ne ma jaraaf Youssou Ndoye day fi mu ne sol na dàllam dem dox tànki jàmm ci coow lii turbine yéen kaay ne ma procureur bu Thiès moom ma ngay xub nee na jàmm ak dal la bëgg ci nappkat yi képp ku salfaaña jàmm ak dal gi ci réew mi ñu dal sa kaw l'évidence yéen kaay naan nañ ko waxte faatu baate dund moom ministre bi dénk napp gi Papa Sagna Mbaye ci boppam moo échoué lan la ñuy xaar ci moom turbine naan maan réew mee jaxasoo Idrissa Seck ak Yankhoba Diattara ñëw bëgg a yokk ci xar mi karaw l'observateur naan maan coowal Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang Idrissa Seck nekk na ca médiateur ñu ne déeta waaye muy dugal loxoom ci ñetteel bi mandat day am ak du am moom Idrissa Seck fi mu ne ñëwam lay daal di defar nice te loolu lépp nag mi ngi koy jaarale cib show critique yéen kaay naan maan idée yay de ndax 2024 bi moom bu baaxul mën na dem toog sànni tàccu idi dëgg-dëgg mooy 2024 Walf Quotidien naan maan diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall lamb golo la ku jóg daanu fi mu ne nag ña ngay foowee seeni xel te Yankhoba Diattara ci boppam mooy pion ba ñuy foowee direct news naan ma déet moom Yankhoba kay dafa tooñ Idrissa Seck nag na Yankhoba Diattara na able fi mu ne Yankhoba Diattara moo la gën a xam ne day bàyyi gouvernement gi dañ koy daax tribune yéen kaay naan man coow laa xóot weñ gaa nga bañee ca mbànj xaan nga diggante idée Yankhoba Diattara coow laa nga bàyyee ca Amadou Ba ba nga xam ne dalal na Diattara Idrissa Seck nag fi mu ne ci manœuvre la nekk nag ngir yóbbu teer Yankhoba Diattara Les Échos yéen kaay naan man du yomb de Diattara xam na ni mooy doon bëyub sarax bi moo tax fi mu ne dem na baalu Idi fexe ba mu jéggal ko ñaanal ko ci kanamu caméra yi léegi
Idi bu fexee bañ dàq Yankhoba Diattara lu muy wax waa koñ bi Direct News ne ma ne la li ma la wax du dañ Yankhoba Diattara dañ koy dàq bés bi le jour ne ma délégation soxnay réew mi yoo xam ne tey jii président Macky Sall moo leen di dalal ca palais xam nga noo di nag dafa bari diggante Yankhoba Diattara président Macky Sall ak Idrissa Seck turbine naan maan en tout cas Diattara nee na ko yaa ma tax nekk ministre soo ma wàccee sa parti réew mi fexeel ñu jël poste bii yéen kaayub des médias bi naan maan politique bi fi mu ne daal dinay lëmbe réew mi ay avocat Ousmane Sonko nee ñu la daloon Khalifa Babacar Sall day la ñuy bañ mu dal Ousmane Sonko maître Bamba Cissé ci libération yéen kaay naan di éliminer ay adversaire politique di ko jaaralee ci justice baaxul Sud Quotidien naan man défense bi en tout cas fi mu ne ña ngay wax nag ndax nag nee ñu yuuxu ba ngay am baat le témoin yéen kaay ne ma Ousmane Sonko day appelam bii soo moytuwul nag moo koy faagaagal fa yallaaxu en tout cas ay avocat am xamle nan ni justice su réewum Sénégal day lu ko gën a yéex amul da ngay nekk kaso ñu war la atte duñ la atte rawatina nag boo nekkee ñooñu wala jege ñaaleeg président yow moom sax dossier conc wala atte ba daal di yéex lool waaye la ñu gis moom moo di opposition bi saa bu seen dossier taxawee fast track lay doon firnde gi nag gën naa nekk ci dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko le témoin ne ma lépp la ñu patam-patamee xam nga ni appel bii ñu daal di patam-patamee dara waral lu ko dul fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci élection ci réew mi les échos naan maan en tout cas Mame Mbaye Niang moom ma ngay gaawali mbiram de daal dina yónnee ab huissier Ousmane Sonko ngir mu jox ko ñaari téeméeri millions yi te procès bi sax dafa daal di neex am na si couple boo xam ne jëkkër ja avocat Sonko la jabar ja avocat Mame Mbaye Niang ndaw lu rëy libération yéene kaay naan man docteur Ngom boobu day ma nga ca bàyyib nëgandiku dafa ne kenn du ko takkal bracelet électronique te pare na nag pour wuy ji kaso source a naan man docteur Ngom loi bi am ci Sénégal 1963 ak tey moo ko daal di tënk moom docteur Ngom ci boppam ci tableau A bu ordre des médecins la bokk te ku bokk ca boobu le tableau nekk ci public amoo droit liggéey ci privé le quotidien naan man boobu sàll ngaari lam tooro Bourguéré day ma ngay soppi bidéew le soleil yéene kaay naan man général Mbaye Cissé le président Macky Sall jël def ko léegi semga bu yees ci réew mi coow la mooy fi mu ne lan moo lal tabb gu yees gii turbine yéene kaay naan man en tout cas politique bi fi mu ne mi ngi kurpañ di ronkos réewum Sénégal bien bon fi mu ne daal dinay dugg ci secteur yëpp moom politique bàjjo bi turbine yéene kaay naan man moo taxit Maïmouna Sissoko Khouma ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci mouvement national bu enseignant républicain daal dinañuy amal ab ndog ndaje fii ci Ndakaaru daal di waxtaan ci féewaloo gi nga xam ne am na ci biir l'école yi waaye tam grève yeeg débrayage yi nga xam ne ma nga tukkee ci procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ba am ci jàngalekat gi ndongo yoo xam ni fi mu ne dañ leen teg loxo Maïmouna Sissoko Khouma ak enseignant républicain yi naan am na ciy jàngalekat yoo xam ne dañuy jalgati ndax waroo dem grève te defoo préavis waroo dem grève ndax ay motif politique na jàngalekat yi daal di respecté la nga xam ne ci leen tënku muy charte yi Maïmouna naan mouvement bi dafa mës a jàppale jàngalekat yi ci njàppandalu société civile waaye tam waajuru ndongo yi gouvernement gi taxawu jàngalekat yi yokkal leen seen salaire loo xam ni ba fii jàngalekat musul jàpp ne mën na ko am ci réew mi fi mu ne waajuru ndongo yi lenn dong la ñuy xaar ci ñun mooy dal ak jàmm daal di am ci biir l'école bi njàng mi daal di ñoŋ ñu daal di def seen bopp doom yi xam-xam su loolu amul nag nguur gi ci boppam moo war a jël ay responsabilité am ñi nga xam ni fi mu ne dañuy politiquer école beeg di ko jaxat-jaxatee nguur gee war a jël ay daan teg ci seen ndodd ndax loo ci manti déggit may mun a ne pexe du xam-xam te fa ñu nar a jëmee réew mi baaxul libération yéene kaay naan man boobu njomba yaa ngi bari ci réew mi benn xale bu jigéen dib étudiante am ñaar fukki at ak benn moo doon dawal oto gannaaw ab soirée ca Almadies 5 heures du matin ne saraax nag ci ñoo xam ne dañ doon xaar oto bee jéen ñaar fukki at ak ñett la am ci kanamu yaayam la ko oto bi rentré daal di koy faat ci saasi juróom benn ci nit am tey gaañu-gaañu bokk na ci étudiante bi nga xam ne moo doon dawal woto ba daal di mujjee urgence yéene kaay bi naan man demal ba kër njaayloo El Hadji Malick Ndoye mii dañu koo faat ci anam woo xam ne ñaaw na lool benn waay moo doon forcé keneen naan ko jox ma pièce ma ndogu El Hadji Malick dem di leen tàqale am ku ne yéet paaka ka mu doon joteel jox ko mu jam El Hadji ci baat ñaar fukki at ak juróom ñaar la amoon ci saasi la faatu ka ko faat ak ko jox paaka bi yëpp jamono ji ña ngi leen di wër gu mitti ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm ak ñi naan pepe kale reefaan pep dama koy dagg foofu ak DKR 221 ku bëgg am lu leer ak yu bees takk aboneel ci DKR 221 ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci dama ne sama gaay yaa xam koor gi tabaski bi actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb maa koy génne teg ko ci table DKR 221 di ko tas benn par benn naan 1 boo ko boolee mu jox la 221 pare leen man waaju baax maa ngi foofu yéen célibataire tey ngeen dee marié yi am ngeen lu ma leen xamal xam ngeen li ma leen wax DKR 221 abonné